dama gis ne mbër yi nga xam ne dañ lay tegal tànk droite yëpp da nga leen di mën a da nga leen di diriger ci xeex da nga leen di diriger ci bëre. waaw parce que pied droit dafa booy jege te ku nekk nag. non moo point fort waaw moo kii mbër la. moo yoo xam nga ni seetaan nga faram champion bu mag la. waaw ko ci lim lay laaj. xam naa ne daal champion ndawal la daal. jigéen ñi Gambie ada bu ñu taxaw saa waay wàcc forox caay jour moom xam naa li mu lekk ci yoon bi naan fa 8 kaasu ñeex. non jour foofu daal di saa waay bal na ci yoon bi. mu ne ma jaaxal mooy fu ma toog di lekk moom mu toog saa weer. mi ngi toog. man moom ñorul bokk pour si vaccin. yaay saa waay arrêt bu ñu wàcc carré bu ñu duggee pour jër teg la saa waay dem ak. waaye tamit franc marquage El Hadj franc lekk na ko 6 bopp xar. man kay maa ngi 6 bopp xar. ñoo ay ca fanam nga ni ko. li sama problème ci Modou Lo ak mbër yi. mooy mbër yi tegi tànk droite xeexu Modou Lo da ci ibbeeku bëri Modou Lo da ci ibbeeku. day yomb ci moom. loolu loo jàngee bëri la wala lu nekk ci yow la. wala mbër mi teg tànk droite. pour mu xeex moom ñaari tànk yëpp laa ko mënee bu gauche ak bu droite. mais comme ni ñu wax rek làmb bu nekk ku nekk rek am na fi ngay gën a nekkee à l'aise. xëy na droite dafa ma gën a jege ak yooyu noonu moo tax xam nga dama ciy nekk à l'aise. ci biir géew mbër bu la tegal tànk droite. waaw loolu moom day neex rek loolu moom. naan kii moo la gën a doon rek ah. moom nga gën a ci ngay gën a nekk à l'aise ça va mais droite moom day gën a neex rek. mais gauche bi xeexam moom mu xeex ak kooku da ciy yomb. day yomb mais boo tegee tànk droite moom day mën a bëre day mën a xeex. te pourtant tànk droite kooku it man sama tànk bu ko jegee. dafay something lay doon benn yoon lay doon rek parce que suñu tànk yi day jegante. pour nga mën a am bëre dafay yomb quoi. day favoriser. waaw oui day favoriser xeex bi parce que dañuy gën a jegante. mais fii sa diggante ak Ama Baldé. dafa am lu ci am lu bari ci wàllu làmb. te bokk na lu mu tijji sa titre roi des arènes. sa morom yi ci bari biñ nekkee roi des arènes dañoo bëri benn combat ñàkk ko. nga à part Yékini Yékini yaa nekk roi des arènes bu gën a diire ci say morom. loolu ban jàngat nga ci am. waaw loolu am waa daw dañuy sant yàlla bu baax rek di wax tamit xam nga dañoo am ay staff ay coach yëpp nekk ci biir. maanaam ñu encadré ñu xam nañ ni sport un pas boo teg rek deuxième bi wala troisième bi muy gën a métti. ba tax na sport la ñuy def dañ ko jox akam liggéey bi ñu ci war a liggéey de passage di ci nuyu mbëru pastel yëpp ñoom Franc ñoom Gora ñoom Jegaan ñoom Mbacke ñoom Talba ñëpp ñoom it di leen ñaanal lamb yi nekk seen kanam yëpp yàlla may leen ci ndam. chance la ci man. tey ñu am. mbër macha allah yu toll dayo yuñ toll. tey fu ñu amee combat ñëpp ñëw groupé jàppale la. esprit de partenaire bi quoi. waaw ba tax na sparring bu nekk da cee nekk. maanaam ñooñu boo ciy bëreel amoo adversaire bu lay jaaxal. ba tax na loolu sens la bu rëy ci ñun ñoom ñu leen ci gërëm di leen ñaanal ñoom it maanaam lamb yi nekk seen kanam yëpp. yàlla may leen ci ndam. nga am esprit partenaire boobu rek laa ci yaatal jox Babacar mu ñëw nga am mbër bu mel ni Franc nga xam ne da lay imposer. am mbër bu mel ni Garga nga xam ne technicien la. am mbër bu mel ni Talfa nga xam ne da lay songu. am mbër bu mel ni Gora Sock da lay songu. nga am jaxase xeetu bëre yooyu. kon loolu tax sooy bëri ci làmb di gën a nekk à l'aise ndax li ngay daj entraînement ndax moo foofu laa jëm ci question bi foofu la. ndax Modou Lo li muy daj ci entraînement ci contact dajagum na ko ci géew. non mais géew munoo daj looy daj entraînement. géew benn ñaata minute la. entraînement da ngay dem at least nga def 2 heures de temps gàtt mën nga def foofu benn 2 heures de temps. te di nga bëri ñëpp. maanaam li may wax préparation lamb ba ci lamb jour lamb moo ci gën a yomb. préparation dafa metti xëy suba def musculation dem daw géej ngoon nga dem contact xam nga dafa metti trop mais nag loolu boo ko tegee ci yoon mooy def résultat jour combat bu yomb. sa casé wu Lac Rose lan la jural ci làmb. dernier bi rek bii rek man Mbour. Fadam Samba dafa lu ñu romb sànq ba tey. le fait que Modou ne du ma may revanche ça me dérange man Mbour. yow lu mu lay dérange bi mu soxlaa revanche. non attends bi mu soxlaa revanche. dañ ko may Fawzeyni daf ko may revanche. xam nga làmb kenn dafa mënul def lépp may revanche ak jël revanche wax dëgg yàlla ñaanuma toog temps boobu ci làmb sax di ci may revanche ak jël revanche. tu as compris foog naa su ma bëree def li may def tu as compris. kon d'ici 1 an da ngay bàyyi bëri.
wallaahu alam yàlla moo xam waaye daal saay bugguma fi nekk bëri jëmale suba non wax dëgg yàlla bëgg naa li ma doon ñaan yàlla loolu laay continuer di ñaan yàlla caako mooy bàyyee ak couronne bi loolu laay ñaan yàlla ba pare ànd ci ngëm-ngëm te incha allah gëm naa non bàyyee couronne bi moom est-ce que loolu wóor na parce que couronne bi moom kenn rek a ko war a moom non maa damay yóbbu après yóbbu ko parce que def ko tournant kon daal fi mu ne moo daal dafa gëm ni que booy yee gën a nooy quoi instant bi quoi booy ndaw la waaye et puis dafa am benn aspect lamb lu nooy amu ci man suma carrière ba mu fu mu toll tey nii kenn musul ba jël dara ñi ne dafa nooy mais nag teggi Tapha Tine daw ko aussi jël si te loolu aussi loolu balaa ñu ñëw ci loolu balaa ñu ñëw ci loolu waaw ñu ngi ci Ama Baldé ñu ngi ci combat Ama Baldé ak Modou Lo Ama Baldé Modou Lo Modou Lo dangaa dugg bàyyi balla taxawal Modou Lo dangaa dugg même melokaan bu kenn musul mel nga ngembu takkoo gàllaaj papi sa lay wër yor benn bitalu Evian di la ko zam-zam la xamul di la ko sotti ndegem ñu xam naa ne moom def ngay bagage moom yow ñëpp xam nañ la def nga bagage ay def nga bagage mais nga ñëw c'était pour la première keroog noo dugg see ci lamb waaw suuf sama diwoo sax moo gën a garaaw gàllaaj non suuf sama diwoo moo gën a garaaw su ma la ko fi muy jugee waaw foofu laa bëgg ñu ñëw fi ci gàllaaj bi suufu géej la ak barke koor yi suufu géej gi ci waaw suufu géej gi mooy entraîneur man dama am ci boobu man contact kenn du ko fekk sax taxu ma suuf su ma nee tak ngemb suuf laa njëkk a sottee ko loolu habitude la ci man. waaw xam nga wul ne mel nu kenn mësul mel da nga naan yow man ma mel. yow laa wax bien sûr mu xam woon mbër mu mel nii. non yow laa wax mu ñëw parce que tey foofu laa toll. li ma lay wax benn gëm-gëm la te wallaay loolu laa gëm. mais non attends ginnaaw yàlla liggéey mooy maye ndam. non béykat yi. waaw ca vas-y après dinañ la. maanaam kuy wax lu mu gëm lay wax. parce que am na loo xam ne su ma koy sama bopp laay nax. waaw lu ma gëm laay wax. ginnaaw yàlla dama gëm ni liggéey moom rek mooy maye muy sumay entraînement ma géré ko nekk ci loolu laa gëm mooy man dam moo tax ci loolu laa nekk yow bi ngay ñëw waaw non foo xalaatee loolu ni tey ji damay ngemb rek ñu taxaw et puis attends am na mystique ngemb bi dafa verte li nga takk ci loxo bi dafa verte ngemb googu ci laa bëri Eumeu Sène bëri ci ban combat bi nga daane Eumeu Sène bi nga dóori mu daan ngemb bu verte bi la non du verte la ngemb bu jaune la mais dafa am comme takk dañuy def ni comme vert citron la wala jaune la mu jàll càllale gi mooy vert defe naa du càllale morceau la rek morceau la ay ngemb la parce que ñun suñuy ngemb da ci am ay façon yëpp am na ay ngemb yu bleu yu vert yu rouge des fois suñu bëggee takk comme tey sa ngemb boo ko takkee ba pare maanaam boo takkee ci kaw nii pour nit jàpp ko du gaaw a yomb boo ko takkul nag pour nit jàpp ko day yomb pour jàpp bañ a yomb loolu moo tax ñu takk ci ci mystique bi la ñuy wax ok voilà mystique bi laay wax léegi bi nga jógee sa kër xëy nga war ngaa dem tey da ngay bëri ji d'habitude am na ne noo daan def tey jii nag maa ngi bëri ji Ama Baldé noo def moo def xëy yàlla may yeewu jaww ma ndekki ba suur du diis laay fanaan fa laay ngeen moom mais du fa laay fanaan ndekki ba suur dem diis comme na ko buur waxee teg sa wutee du sam-sam avant ma dem làmb yu mën naa ci sangu ñaar ñetti yoon wala jàng woon yaakaar la si buur déglu ay bàyyi wax buur bi ma fontoon buur dama jël sama dàll ma sànni la ko excuse-moi waaw ay phase waaw jël sama budeel teg ci su ma amee aabi naan ci su ma amee sangu nekk sama téléphone su ma amee sama cours yu may jàng ma jàng ko su tombeek sama jour cours ma jàng après sotte ko benn saafara non dëgg yàlla non sotti ko benn saafara ci mystique boobu am na ñu bëri ñoo xamante ne mystique boobu. charme bi non li may wax chaque fois loolu tey bu ñu ko nee culture ci làmb mën naa ne waaw luy rafetal ak def nii mais gëw ma ni man sama gëm-gëm laay waxee nag loolu mooy daan bëri. waaw mais Modou kañ nga soppeekoo noonu. alhamdulilah parce que àdduna. parce que damaa gis nga bëri ba pare dem di ramasser gëri gi. àdduna am naa éléments yi sax moom. àdduna maanaam kuy dem ku ne. waaw bëgg nga. soppeeku bu positif sambla maanaam di xool sa àdduna lan nga war a yokk lan nga war a wàññi lan nga war a changer benn am na li nga xam ne bu lépp yow soo man jullit laa sama diine lu ma maylu mu may lépp parce que ay nit lañ liñ jum mais li ma xam ne lii lu dëgër la te sama diine nangu ko dinaa ko fexe effacer sama bopp yooyu la def ndànk rek ba xëy na incha allah lépp dina jeex. après nga naan sa zam-zam dem làmb ba jot
nga dem làmb tamit continuer loolu. noonu nga ko continuer. am na keneen ku bëgg a poser question ci ayca Babacar Fall. ma ci. bon si ce combat ak Ama Baldé. c'est-à-dire dañu gis un lutteur beaucoup plus professionnel. Qu'est-ce qui a été plus déterminant? C'est-à-dire l'aspect mystique déjà teg nga ko de côté. Est-ce que c'est l'aspect psychologique wala l'aspect technique wala l'aspect vraiment physique? sa waajal moo déterminant ci làmb jooju. combat boobu. waaye l'aspect physique bi moom xam ku ñu xam muusoo ñoo sumeeku ci làmb ñu ne acam chaque fois làmb yi dañ ko jox akam. l'aspect psychologique nag lu may wax rek Sénégal du làmb rek lépp lu fi waaye di dund te amoo psychologique bu dëgër doo dem. parce que xam nga Sénégal lu muy doxee surtout tey ñu gis yow li nga xam ne daan ko gis maanaam di nga dégg lu nekk maanaam psychologiquement boo dëgërul rek yow doo dem. mais li may wax rek nit lépp lu muy dugg war na ko pare psychologiquement xam lii muy dugg tey maanaam lan mooy lu ma ci nar a fekk. maanaam nga pare ko ba tax lu ñëw di nga ko mën a dékku. xam nga Sénégal noonu la xamoon naa ne du yomb surtout première fois. te dégg naa sax sama combat ak Ama Baldé mu sumee ko am na ñoo xam ne ñibbi ñu bëri dañ ñibbi parce que dañ ne waaye daf ñuy fontoo c'est vrai. daf yëpp ñëw. préparé wu ko. mais comme li may wax rek man psychologiquement pare naa loolu. pare woon nga loolu. lu ma ci góobe rek ma gar ko. lu ma gëm noonu lay doxee du ma waxee xelu jàmbur te du ma jëfee tamit xelu jàmbur. taqullah li ma gëm loolu laa gëm moom lay doxee mooy gëm naa ni ginnaaw yàlla liggéey mooy may ndam. ma teg ko ci liggéey nag. lu ma doon liggéey benn ma liggéey ko ñaar ba ñett. gàllaaj du daan kenn. loolu laa gëm. maintenant sur l'aspect stratégique nag lu am la. weddi woo ko. sur l'aspect stratégique. sur l'aspect stratégique dañu dégg léegi nga ni sa coach yi ñoo la tëj en fait nangu loolu encaissé. arrière bi waaw arrière bi. dina la attaqué. waaw di nga di kii mais man dama gis ni. sa deuxième combat ak Eumeu da nga nangu loolu aussi. da nga nangu loolu est-ce que loolu dafa nekk.